xam nga am na ku masa di firi alxuraan ci wetu Cheikh Ibra. Cheikh Ibra na ko yaa dëgër fit doo sëñ Bamba bëgg lu yàlla wax nga xam dégg nga bambara mu ne ko déedéet mu ne ko ah bambara di làkku nit képp bambara taxaw fii di wax ak yow dégg ko yàlla li mu wax nga ne dégg nga ko yow ñeme nga de ne ko alif laam miim lu muy firi mu ne ko faal loolu nag xaw ma ko kat mu ne ko kaaf xëyee ayin saat mu ne ko xaw ma ko faal mu ne ko alif laam miim raa nag mu ne xaw ma ko Cheikh Ibra ne ko li nga umpale ngi bëgg a bari waaye yow yooyu yëpp xamoo ko ba noppi te koo gis ne ko nangam a ngi ci alxuraan nangam néew te li nga xamulu ci ëpp moo tax sëñ bi maandu jafe na ah moo tax nag mu wax ne na ngeen góorgóorlu Cheikh Ibra dara wax naan na ngeen góorgóorlu bañ a bokk ci ñi nga xam ne ker rek la ñuy dàq nee na koy dàq ci ker doo jug ci wëndeelu ndax fu ker gi jëm nga jëm waaye nee na da ngeen di def li ma leen sant doom da ngeen di ñëw ci garab gi wut ci doom bi dem jëmbat ko am garab nekk fa moo gën nga topp ker gi fu ker ga toxoo nga toxoo nee na ab jaam day wut cëru boppam te sëñ Bamba yaatu na doom Cheikh Ibra day ci yoon wu weex tal la tik tànkam ci lu leer naññ la nekkoon sëtam yii ki ma ci nekkaloon man muy Serigne Cheikh Fall Baye Góor man de gis naa ne guddi gu nekk daana tari alxuraan ba mu àgg te bari na ñoo xam ne defe nañ ne Baye Fall war a jàng sax alxuraan sëñ Modou Aminta bu masaan di waaj a jàng alxuraan laltaay biñ koy lalal bu ci dara taqee mu ne dinañ ko dindi sëñ Bass Fall alxuraan yi gis ngeen kon nag li nu war a leer ñëpp xaju fi waaye ni ngeen góorgóorlu baax